auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim rabbi saxli sadri wa yassir amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli mbokki jullit yi mbokki taalibe yi yéen ñi topp ci Zinguer Info TV am nañ mbégte bu baax di dellusiwaat ci suñu émission bu mag bi di diwaan gi gannaaw ba ñu leen nuyoo di leen ziare di jiital ci nuyoo beeg ziar bi nag Serigne Mountakha Bassirou xalif général des Mourides di ko ñaanal baax suñu borom kàttanal ko ba naa li nga xamante ne naan na ko mu eggale ko ak sagom waaye di ziare bu baax nag suñu buntu ci Seexul Xadim di Serigne Alaaji Mbàkke ibnu Cheikh Sidi Ahmed Mbàkke ibnu Serigne Baara Xaadim Rasul ziare bu baax ki nga xamante ne moo fi nekkal Serigne Baara muy Serigne Moustapha ibnu Cheikh Sidi Muxtaar waaye di ziare bu baax sama kër ga ma bokk muy Serigne Lamine Mbàkke mi nga xam ne mooy xalifa Baye Sidi Ahmed Mbàkke di am mbégte bu baax di dellusiwaat ci émission bii di diwaan gi dalal nag bu baax Serigne Abdou Thiam xalib Serigne Touba di jàngkatu xasaayid tey ñu am ko ci plateau bii di diwaan gi sëñ Abdou Thiam ñu ngi lay nuyu. waaw si njëga moo ngi lay fay di la ñaanal jàmmi àddina ak alaaxira di nuyu mbooleem képp koo xamante nii rek yaa ngi ñuy seetaan moo lay nuyu di la jox sa wàccuwaay di nuyu bu baax a baax fa mu fekk baax di waa altu ndàngal ma soppe yëpp ñu ngi leen di nuyu di jiital ci ziar bi waa daayira Muxaddamatul Amdah ñu ziare mbooleem képp koo xamante nii rek yaa ngi fay yeewoo ndax amuñu lu dul foofu di ziare bu baax suñu waajuru jigéen ak sunu papa xam ne sunu waajuru jigéen tax ñu njëkkal ko dafa am lu mu joué ci sunu lii ñuy def muy xasida yi ñoo ngi koy siyaare bu baax di ko jox mention spéciale si njëga dañuy ñu ngi kontaan bu baax a baax ci dalal bi di am kontaante bu baax a baax ñoo ngi nuyu rek képp koo xamante ne yaa ngi ñuy seetaan jërëjëf Serigne Abdou Thiam ci nuyoo bu am solo boobu nga xamante ni nuyoo na ko di nuyu bu baax fa mu fekk baax waa altu ndàngal ma di leen ziyaare bu baax a baax ndax wayjur dafa am solo lool ci doom rawatina wayjur woo xamante ni dafa marqué ci sa carrière ndax doom boo ko juree nàmpatal ko ca la nga xamante ni noonu la waree day jaadu tamit boo toogee ngay xam ni kat sama wayjur moo tax ma mel nii ndax gannaaw yàlla noonu nit mel rek ay wayjuram a tax kon sëñ Abdou Thiam dégg nañ nuyoo bi waaye danoo baaxoo diwaan bi saa su ne rek bu ñu dalalee jànkat ba mu nuyoo ba noppi dañ koy jox mu ubbi jotaay bi moo xam baytu xasaayid la moo xam lu mu ci mënti doon rek mu léemoo ko jotaay bi ñu door a dugg ci waxtaan bi bismillah sëñ Abdou xalab Serigne Touba. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما زلت لعزتي راب أنزل سورا جماعة الخلق والمنسن سورا وجهت وجهي عبدا له أبدا ذا خدمة لرسول لله كالكبرى ودلوا بخدايا مدخنا فلة وبصلاة بخوف يورث الكبرى لو عليا لوجه الله إلى للخن ديون مدخي تسير دوسف خوال خمرا علي قلوب الخدام يا ربي في عمر لنزرتي فالترود لي جن والبصر
الختسي جسب والهمرام تركت في رجب ما أنت تعلمه فلتكفنها يا غاب للآي والشورام عبل العقودا بما ترضاه من حمل أبخيت للخمر يا من أحسن صورا آمين يا رب العالمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. jërëjëf Serigne Abdou Thiam xalab Serigne Touba macha allah ku dégg njàng mi xam ni njàng mi pëseefu na lool waaye ku ko déglu de dina xam ne tey Zinc Info ndaanaan dëgg la dalal muy xalab Serigne Touba ndax wax dëgg yàlla ku dégg njàng mi dégg wayin wi xam ne bu baax ndaanaan la. Serigne Abdou gannaaw ba ñu la nuyoo gannaaw ba nga ubbee jotaay bi ñu bëggoon xam kan mooy Serigne Abdou Thiam mu fekk baax ak fu ko baax fekk ak Serigne Abdou Thiam fan la jaar. waaw sëñ Ndiaga ndeysaan loolu boo nu ko laajee dinañu sawar ci bu baax ci tontu ko ndax tamit njariñ li defe naa bari na ñoo xamante ni dañuy dégg sëñ Abdou Thiam wala ñu koy bégee te xamuñu dëgg-dëgg sëñ Abdou Thiam. sëñ Abdou Thiam nag ndaw la loo xamante ni mën naa ne lii muy def dafa nekk loo xamante ni programme la. sëñ Abdou Thiam mi ngi fekk baax altu ndàngal ma falaa juddoo falaa jànge falaa màgge falaa fekk baax fekk ma fa yàlla dogal nag wax dëgg si yàlla lii nga xamante ni ñoo ngi koy def muy xasidaay Sëñ Tuubaa yi mën naa ne nekkul loo xamante ni dañoo tëba tëb rek tàbbi ci dañu cee nàmpatal yar ñu ci ba nu màgg yàlla dogal may doomi daara loolu boo ko déggee muy samay waajur sama papa ak sama yaay yëpp ay jàngalekatu alxuraan lañu yàlla dogal nag sama papa maanaam mi ngi soxeekoo ci famille Tidiane ñoo xamante ni ay waajuram ay muxaddam lañu woon ñoo xamante ni ñun ñu ràññee woon nañ ci yoonu tarixa Tidiane yàlla dogal nag moom muy koo xamante ni ku bëgg Sëñ Tuubaa la muy sama waajur yàlla dogal mu ànd maanaam ak sama waajuru jigéen nag yàlla dogal muy koo xamante ni moom maanaam murit saadix la mën naa ko wax ndax ci loolu la ma yar xasida gi ma njëkk a mokkal moom moo ma ko jàngal muy jawartu bil furxaani rabbiyal muhin bi may nekk tout tànk nga xamante ni boobu maa ngi am 12 ans 2007 ci laa njëkk a téye micro jàng moom mu def mu joué rôle bu am solo ci sama carrière nga xamante ni mën naa ne sa njaga yàlla daf ma mayoon ci wàllum bind ay affaire texte nii muy jot naa dugg ci li nga xamante ni mooy rap daan ci am expérience di ci bind jamono yooyu ma daan doon ci tàmbali bëgg cee xuus sama waajuru jigéen xamal na ma loo def ci kaw suuf ci wàllum yëngu lu dul jàng xasida du man li ma gënal ndax sama ñaan la bu jiitu sa juddu wax dëgg si yàlla loolu moo ma gën a poussé ma dugg ci xasida yi yàlla suturaal ma ci nag wax dëgg si yàlla ma ciy sant yàlla bu baax a baax boo gisee li tax ma ne la fondement la noonu la demee ndax sama waajur moo ma ci nàmpatal dëgg la ba tax na tey jii samay nawle mën naa ne fu ma teew ci jànkatu xasida yi mën naa ne duma ci suufee ba pare tamit duma ci yaafus loolu nag dama ciy santaat yàlla bu baax di ci sant sama waajur ndax lépp moom la waaw sëñ Njaga wax dëgg si yàlla sama jaar-jaar metti na mettiwul ndax ku ne xam na ne xasida yi doonul yoon woo xamante ni dafa gaaw ba tey ji fii ñu wax yéen day metti waaye tamit day neex ndax li may wax ne day neex Sëñ Tuubaa mënu tànn def ñu ñuy yëkkati xasidaam yi kon tey ji heure bu ñu jaaxlee rek wala tey ji ñu naan jaaxle nañ ko mën a tudde sax Sëñ Tuubaa day ñëw taxaw dëgg la te loolu li koy waral mooy xasida yi boo ci nekkee bañ a yàkkamti teraanga gu ci nekk mi ngi ci biir xasida yi ndax da ngay xool ne boo nekkee ndaw nekk ci maanaam di nga ci gis lu ne ay say moroomi waajur
yoo xamante ni dañu lay ñëw jox la cër boo xamante ni mën naa ne sax yelloo ko waaye sëñ Tuubaa moo tax ñu jox la cër boobu. dama ciy sant yàlla nag man fa ma dëkk muy altu ndàngal ma ndax dama faa sos daayira muy daayira soppe di daayira Muxaddamatul Amdah. yàlla dogal tey jii ñu jiital ma lu ma yëkkati lu ma bëgg dañ ci ànd ak man. tey jii sëñ Njaga ndàngal ma sama koñ di Daaru Salaam teg nañ ma foo xamante ni boo fa ñëwoon danga naan déedéet loolu nag dama ciy sant yàlla di ci sant sama waajur ndax dama ne jàng xasida du liggéeyum ndey du liggéeyum ndey moo koy joxe waaye ku ndeyam liggéeyu doo ci nekk bañ la ciy dégg ndax sëñ Tuubaa am na fu la ju toll ni ndab lu muy def xasidaam yi jëmm ju muy def xasidaam yi am na lu tax mu def ko ndax moo ko tànn ci aras noo ngi santaat sëñ Tuubaa bu baax bam ñu boolee ci ñuy yëkkati xasida yi di ci santaat yàlla bu baax a baax ndax nag mën nañ ne liñ ci am bari na xasida yi lim ñu defal bari na te ndaw lañu kon ñoo ngi ci santaat yàlla bu baax sëñ Abdou Thiam nag wax dëgg si yàlla ndaw la loo xamante ni du ab jaayil dafa jàng ba wattu alxuraan masha Allah waaw wax dëgg si yàlla boole kook nag xasida yi chaque jour dañuy ciy gëstu ba léegi ñuy ñooy ak yow dañuy jàng di gëstu xasida gu ñuy yëkkati tey ji ñu yenn saa yi dinañ ko jàng ba ci digg bi ñoo am ci àll ndax yàlla daf ñuy dimbali li bayit bi wax nu mën koo xam loolu da cee am solo moo tax tamit yàkkamtuñu ci dara dañoo xam teraanga ci sëñ Tuubaa def ndax boo demee ci Taysiirul Asiir sëñ Tuubaa mi ngi naan wajaxal xuróof yi fawxa kulla xamalin naan yàlla na nga ma defal sama benn araf mu fawxa bépp ab liggéey teraanga joo xamante ni liggéey da koy joxe rek xasida yi da koy joxe waaw. sëñ Abdou Thiam dogguma la waaye ma ñëw ba tey ci question bi parce que da nga wax léegi ni am nga foo jaar lu ci mel ni wàllum rabak yu demee noonu yàlla dogal la tamit way jur wi am taxawaay ci yow ni la bu ma soñoon nga jaar fii nga daal di fay jaar lee nga nekkoon ak li nga ñëw am na différent waaye bi nga njëkkee ñëw di jàng xasaayit te am na loo jiitu woon loo xamante ne safaawoon naa xasaayit ban yëg-yëg nga ci am waaw yàlla daf ma dimbali nag ci loolu moo xam ne jëloon naa ko muy rab bi ndax jotuñu ma cee xam jour bi ma njëkkee bind texte bi maa ngi koy souhaité di ci nuyu sama xarit Aliou Diallo yàlla dogal ñu enregistré ma bind texte bi ñu enregistré instrumental bi ku ñuy wax sëñ Moustapha Ndiaye kàllaamu laa moo ñu ko téléchargé boobu ay xale lañ ñu tëju sama néeg tàmbali di génn loolu mën naa ne loolu bu génnoon ndax texte bi jaaroon na jaar yoon goo xamante ni su génnoon rek tey ji mën naa ne tey ji pour ma génnaat day nekk problème ndax ku ne xam na ne saayir si dafa gaaw pour ñu xam la ci pour ñu kii dafa gaaw mais xasida yi maanaam yoon wi gaawul waaye teraanga ji xajul ci kenn nit waaw bi yàlla dogalee nag bi ma nekkee ci loolu xasida yi bi ma ci ñëwee ci laa xam man dëgg ki ma doon man 2007 bi ma tàmbalee di jàng boobu dama ko boole woon yàlla dogaloon nag yàlla dafa ma mayoon ci liñ naan football man football naa nawetaan maanaam dama daan football dañ ma daan jëli sama ba suñu kër di ma bal dama ci amoon cër boo xamante ni dañ ma ci daan jële ba kër ga di ma yóbbu pour may football waaye bi ma ñamee xasida yi maanaam tawfeex gi ci nekk amatuma benn jot plaisir bi may am ci xasida awma ko ci dara ndax yàlla dogal na bi ma yëgee ne man damaa war a doon jànkat 2015 laa yëg ne man damaa war a doon jànkat ci laa mayee sama ay tubéy sama ay chemise yi ma doon sol ndax du question du nekk lu bon waaye nit loo nekk da nga koy nuru rapport yi sax dañoo am seen style. dëgg la fecckat yi dañoo am seen style. jànkat yi comme war nga sol comporté noo xam ku la seen ngay dox dañ xam ne kii jànkat la. loolu laa ci jublu woon bi may bàyyi lépp nag jàpp njàng mi. di ci sant bu baax a baax nag Serigne Bassirou Faye. koo xamante suñu jëwriñ la woon ci daara Matlabul Fawzeyni ca ndàngal ma. yàlla dogal mi ngi féete Gàmbi léegi moom joué na ci rôle bu am solo ci loolu. 2015 ci laa toog mu xam ne man mi kat am naa cër ci njàng mi damaa war a jàngi ci laa bàyyi lépp dëgg man njàng mi nag ci laa tàmbali di gis lu baree waaye daal sëñ Njaga li ma lay mën a wax ci njàng mi nu ma doon moom la xasida yi bu ma demee tey ji ba nit gis ma di ma bëggee wala ñu may kii yàgg na nag da di mbir nag musuma nekk ci benn course dañ ci yaafus muy bal bi ak tamit way arab maanaam way arab yi ngay gis ñoom gone yi di ko way ak arab yi dama ci amul cër dama ci daan bind ay way sama arab papa di ànd ak ndoo xale yi di ko way dama ci mayoon doom boo déggee sax sama kàllaama man gàm bi may jàngee
gaamu arab la waaw maanaam loolu da cee joué bu baax waaye daal wax dëgg si yàlla xasida yi li ma ciy dund yëguma ko ci dara waaye nga tàbbi ci biir xasaayit li nga nekkoon moo xam bal bi la moo xam yooyu yëpp nga wan ko gannaaw dëgmal xasaayit bi nga tàbbee ci xasaayit fan nga ci jaar maanaam lan moo jaar-jaari maam njàngum daayira yeeg yu demee noonu waaw jaar-jaar bi moom mën naa ne taxu koo am nañu maanaam taxu koo metti ndax bi may jaar ci kuréel laa njëkkee di kuréel bu ñu kuréelee ba ñaan ma rajes boobu maa ngi roy Moustapha Diop Taysir yàlla mayoon ma ci cër lool waaw nga xamante ni ci laa dem tamit mujj gi ma dugg ci rey naa bàyyi ndongo ci am tamit yàlla am na ma ci mayoon bi ma tàmbalee dugg ci njàngum aw nag maanaam ci Xaadim Géey laa duggee nga xamante ni daanaka boobu dama doon fàdd rek ndax Xaadim moom xam nga ne daanaka am njàngum tubaarkàlla nga xamante ni bi ma ci jógee nag ci laa roy Moustapha Seck nga xamante ni jamono ji mu ñëwee ndàngal ma jàng fa boobu la ma touché ay eram ma téléchargé ay son di ko roy nag yàlla dogal ma ci connaissance foofu la tàmbalee ñu may bàyyi xel di bàyyi xel naan xale bi kat maanaam am na cër ci kii bi ci laa nekk ci Moustapha ji di ci góorgóorlu di ci nab na bi ma ñëwee fii nag Dakar li ma gën a poussé nag li ma gën a lancé ci njàng bi ma gën ci am expérience ku ñuy wax Serigne Saliou Sène moom laa doon àndal mi ngi dëkk fii Géejawaay maa ngi koy nuyu bu baax di ko jox wàcc waayam moom laa tàmbalee njàngum aw ñu ànd di ma koy aw di ko aw di ci laa tàmbalee am sama gaami bopp bu may jàng Moustapha rajas bi laa daan jàng njàng aw bi su ma ñëwee di jàng air Serigne Saliou ak sama air bopp mais métti na nag jaar-jaar bi yenn saa yi bi ngay doog di tàmbali ñu naan gëmul dara fii la nekkoon di football wala fii la nekkoon di lii ñi la xamul tamit dëgg-dëgg xam ne lii dafa am foo ci jaar ba egsi fii xasida yi nag maanaam bi nga ci nekkee yenn saa yi nga génn nit jéppi la te doo ko def dara dëgg la ndax day gis sa comportement ndax boo ci nekkee Sëñ Tuubaa daf lay teral lii ñuy wax naan ay sol gi da ngay am loo sol te benn da ngay ak silvisa day ne ci yow ak bëgg sa bopp da ngay romb nit mu maanaam mu xool ne kii kat fii la nekkoon man ak moom léegi bi nga duggee ci xasida yi yaa ngi koy supérieur yaa ngi koy dépassé léegi benn soo ko robbee sax xel yenn saa yi day fattu nga romb ko sax nuyu woo ko mën na ne dafa tàmbalee yëg boppam wala nangam ñun jànkatu xasida yi dañoo xaw a weex dungu côté boobu dañ ciy sonn nag côté boobu noonu dañ ciy sonn tey jii mën naa ne ñi lay njëkk a nangul maanaam maire yi lay doon ak soxna yi maire yi li tax ku la gis day bëgg nga nekk doomam bu sañoon da lay jur man mën naa ne sama yaay suñu toll bu ñëwee ñu koy laajte danaan an sama doom ji rek la ñuy wax soxna yi tamit waaye góor yàlla yi nga xam da ngeen a màggandoo yarandoo bala ñoo nangu day xaw a doy waar waaye am na ñu yàlla dimbali ñu am ak ndimbal dëgg seen xol bi Sëñ Tuubaa nekk ci xàqan dan lay teel a nangul xam ne kii kat Sëñ Tuubaa ko programme jërëjëf am nañu mbégte ci question bi waaye ba tey fi ma bëgg nga ñëw fi ba tey ñëwagoo ci xam nga bi nga tàbbee ban daayira nga njëkk a téye micro fas yéene jàng xasaay ndeysaan waaw loolu daayira bi ñu njëkkee téye micro daayira boobu sama yaay moo ko sosoon waaw daayira bi jotutoon a am tur sax ndax bi ñu ko sosee ànd ko boobu ay tout tànk lañ ay xale lañu daayira boobu laa njëkk a téye micro boobu defe naa bi may jàng daanaka da nga daan jàngum topp sa voix di jàng rek xamoo yaxum jàng doo xam yaxum jàng doo xam daaneel dégg gi day ne ci sa baat voix bi day ne ci yow rek yàlla may la dégg gi yan ngay kii noonu rek ngay dem rek waaye bi ma xamee am njàng bi ma ko tàmbalee ràññi dëgg-dëgg daayira Matlabul Fawzayni la Touba Ndangal ma jëwriñ ñi nekkoon Sëñ Basiru Fay ci laa tàmbalee xam am njàng dëgg di xam ne su ma jàngee enregistré dem xool ndax lii jaar nii nangam na xool daal ci laay gën a xamaat ndax lii war naa soppi lii def ci lii def ci ngay gën a xam lu bari daal waaye daayira yooyu yi nekk ndàngal ma sax daayira da nga daan bëgg dama daan yàkkamti heure daayira jot yenn saa yi dama daan footballé su ma ñëwee su ma footballee su ma sangoo rek sol sama yére rek dem daayira fu ma dégg ay rajo sax dama daan dégg ay rajo rek dem su ma demee dinaa fexe ba gis borom day xasan mi ngi lay dugg day xasan dama koy yëg bu ma dégg ay rajo sama rab bi day yëngu waaw maanaam ni ma ko mën a waxee du ma ko tay ca booba jamono na nga daan jàngee ndax mën nga ñu cee dikkal ni waaw maa ngi daan fàttaliku air yu ma daan jàng booba waaw am na air boo xamante ni moom du ma ko mës a fàtte nga xamante ni maa ngi ko daan jàng njàngum aw la woon nag waaw nga xam ne maa ngi ko daan way naan
Touba fa Touba lana bi jaayil xadimi Touba fa Touba lana bi jaayil xadimi fallo ko eggale dem na balaata yokku jumaa ja Touba fa Touba lana bi jaayil xadimi nga xam ne noonu laa ko daan woyee ànd ko xale yi ñu ma ci aw nga xam ne loolu lu yàgg la ak daan naa jàng tamit bëggoon naa tamit benn eeru Xaadim Géey boo xamante ni muy Daaru Xuddus mu ko daa ñaana Daaru Xuddus kër gu yaraax ga mu ga baag saaramba Sëriñ Basiiru dem na fa taaramba xam ne eer yooyu laa gënoon a bëgg bi may nekk xale maanaam ak taajul karamaati bi soxna bi Sëñ Xaadim Géey génn woon taajul karamaati fii diwaani moo ko yoroon tiijaano xaadiro na jaaratullaay air yooyu ñoo dekkoon air yi nga xamante moom laa daan man naa ne moom nekkal sama arme daayira bu ma dem moom laa ko daan jàng waaw jërëjëf sëñ Abdou Thiam am nañu mbégte bu baax ci jàkkaarloo gi ñu jàkkaarloo yow ci émission bii di diwaan gi nga xam ne jamono bu ci nekk rek dañ ciy dalal jànkatu xasaayid di séq ak moom ay laaj ak ay tontu waaye di bégalanteeg yéen ci xasaayidu Cheikhuna Ahmadal Khadim yéen ñi nga xamante ni yéen a ñuy topp ci GR Info TV di leen wax ne nag ngeen abonné bu baax a baax ndax suñu yitte mooy di leen bégal ci jamono bu ci nekk ci liggéeyub Cheikhul Khadim bi nga xamante ne kenn ku ci nekk toog sa kër am ku mel ni sëñ Abdou Thiam mu lay bégal ci xasaay di fii ci GR Info yaakaar naa ne dara dàq ko waaye sëñ Abdou Thiam dañoo bëggoon nag lenn ci loo ñuy bégale moo xam xasaayit la moo xam comme ni nga wax léegi nga bégal ci mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy topp ci GR Info ndax ba tey yaakaar naa ni nga ubbee am na ñoo xamante ni ñuy topp dina leen jàpp waaye lii nga ñëw léegi ay loo doon expliqué la rek ci daaju njëkk yi waaye dañoo bëgg nga indi leneen loo xam ni danga ñu koy bégale mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy topp ci GR Info أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما ربي بما يسر النسان قد فجاء بجاه أفضل من لله قد لجا عمدي لرب الكريم لا شريك له وصدري اليوم نورا ساتيا ملا محمد صلوات الله في أبد عليه في اسمع كل به كلاب أدعو إلهي الذي عم المواهب لجملة الخلق ما يختار من برا ناجيته جل أقواما وكرمني تكريم عاد وكل من دعا بيا رحمن قبل جميع خلق رحمة من يحني عني سر من قرآنه خرام هتمة المصطفى عن كل مفسدة والترخ من خلقيا من جده بدا يا مالك الملك يا من جل عن خواديم إرم جميع الورى يا خاديا ردام ما خوت ما خلنا قلب من درر بجاي أفضل من لله قد لجام ما خوت ما خلنا قلب من درر بجاي
أفضل لمن لله قد لجأ ma jóg te jéema soññeen ndem xeebu naa ci soññu leen amaana wax ji soññu leen yéen ndawi réew mi lay waxal xanaa da ngeen di nalaw yéen am da ngeen di nalawlu te ngeen a yeewu yéen adduniya nalaw xaju fi xanaa da ngeen a gisul yéen am da ngeen a déggul wiirum jamono ji adduniya jax-jaxina te ngeen a farlu gaaw ci jaamu yàlla mi te bàyyi tere mi géejug safaan de yëngu na ndaw ñi réer gi bari na ba tax ku ne daw jëm fu ne tey le bakkan ngir am alal te yàlla buur bi noppi na xoolal ma kii de moom ne alal moo ko gënali doom ba tax mu jël doom tey le moom ngir am alal yéeme na xanaa gisoo ndaw si de moom di xëccoo alal ak i doom ba tax mu soo dewu jëm wa moom diwlin gu tàng metti na bu bay demee bay sàkku doom àgg ca moom ba am ca doom ndey ak doom bu bokku baay man de saa fit wi rëcc na sëriñ Saam wax na ba dem sëriñ Saali wax na ba dem Seex Abdulaay Laadu wax na ba dem ngir yërmandeem ci ndaw ñi leen aslamtu nafsi rëy na lool kooko man di jox nan ko xool bu dul la yàlla digle man ca moom boo ko gisul bul jébbalul jasaakallaahu seexuna Ahmadu Bamba gor si leet bu du ko nag yow mu ñaaw nan dellu nekki taalibe jaaraama Seex Ibra Faal Seex Ibra Faal lampu ngeneel bi Bamba taal ku mel ni yow dootu fi am nan roy ci Seex Ibra mi leen jaaraama Seex Ibra Faal lampu ngeneel bi Bamba taal ku mel ni yow dootu fi am nan roy ci Seex Ibra mi leen yàlla jugul ca lam digle woon te bàyyiwul lam tere woon te nga sax ca lam digle woon te yàlla buur bi noppi na yàlla jugul ca lam digle woon te bàyyiwul lam tere woon te nga sax ca lam digle woon te yàlla buur bi noppi na وجهت كل للودود زمد ذا خدمة للمصطفى محمد الحمد والشكر مع لله مع النبي ولد عبد الله لله بذكر الحكيم أنخلي مع النبي ولد عبد المطلب بدد لي زمل عدو قاسمي ربي بجاه المجتبى بن عاصم لي جاد ربي بالنوال خلانا بالمصطفى مختار من عبد المنام دعاء يستجاب بالمغفي ربي بجاه المجتبى بن عاصم أزاله ليل المنى بلا سلاب ولا خرور بالنبي من كلاب لجد بخير واكفني ما الدرى ربي بجاه المجتبى بن مرام طيف واديم برود سعدان لأبدا بالمنتعم كهبي يلا ويا سنرسي والكسيم صل بتسليم على دعاء آمين يا رب العالمين jërëjëf sëñ Abdou Thiam xalab sëñ Tuubaa bi ay
kii de yaakaar naa Sëñ Tuubaa rek la mën di goneem macha allah ci njàng mu neex mu wér mi am nañ ci mbégte bu baax a baax a baax waaye yaakaar naa ñi topp ci Zinguer Info am nañ mbégte bu baax ci Sëñ Abdou Thiam. Sëñ Abdou Thiam ñu bëggoon rek ku dégg njàng mi xam ne pëseefu na waaye dañoo bëggoon xam rek ba tey Sëñ Abdou ba xam mi ngi génn ci programme yi di dem di jàngi ak programme yoo xamante ne gannaaw yàlla moom mooy ki nga xamante ni moo koy taxawee ndax Sëñ Abdou Thiam am na loolu. waaw sëñ Ndiaga côté boobu moom ñoo ngi sant yàlla bu baax a baax macha allah waaye ñoo ngi sant yàlla fi nu dëkk di Touba Ndangal ma ñoo ngi fay jàng bu baax. waaw ñoo ngi fay jàng bu baax yàlla dogal na dañoo am groupe soppe nga xamante ni saa su nekk bu nu fa nekkee dañuy may ay ngont yoo xamante ni soppe yi ñoo ñu koy ñaan. ñuy dem ba dëkk li wër dëkk bi yépp demee ni ay mbal mi ay tàllañ bu nu limee du nu matal. li wër Ndangal ma lépp defe naa ne foo taxaw ne Sëñ Abdou Thiam. buñ ko xamul tamit dégg nañ ko. loolu ñu ngi ciy sant yàlla bu baax. yàlla dogal tamit nag bis yi nga xamante ni mooy jàngi fanaan yàlla suturaal nañu ci ñu ngi siyaare bu baax sëñ Bay Diop. kër Poté côté Lambaay. dañ fay fanaane. Lambaay. waaw dëkkub Serigne Babacar Lo. ndeysaan ak nu demee ni ki tàllañ nga xamante ni bis boobu ñu ngi ciy siyaare bu baax suñu baay ngaal gu fay. nga xamante ni moom tamit suñu baay la foofu la ñu cosaanoo suñu dëkku maam. nga xamante ni yàlla dogal na première heure bi la ñu daan jàng dem ba ñu jox ñu bis bi ñu koy fanaane. ak yoo xamante ni ñu ngi ñu koy demandé. nga xamante ni mbas mi moo ko xaw a téye. waaye nag moom njàng mi moom wax dëgg si yàlla ngont yi moom du ñuy dal bu ñu nekkee Ndangal ma dañuy jàngi bu baax wax dëgg si yàlla ci ngont yi. maa ngi siyaare bu baax waa Kaba. nga xamante ni foofu moom. ba fi mu bay waxee ak yow nii sànq rek bi ñuy waaj a ñëw sëñ Modou ñu ngi ciy waxtaan am benn soppe bu may ñaan am ngont ba ma koy jàppal bis. fan yee rek lañ fa jàngi waatoon yeneen ngont foofu moom wax dëgg si yàlla Kazu Rajab gii rek. yëngu nañ fa yëngu bu am solo nga xamante ni wax dëgg yàlla bi sëñ bi joxee ndigal li pour ku ne foo nekk nga man ma màggale fa ñoom wax dëgg yàlla biñ ma kiyee dama bàyyi lépp jàngal leen ndax tamit nit amul lu dul fi mu dëkk. dëgg la waaye côté boobu ñu ngi ci sant yàlla bu baax a baax. dëgg yàlla mbas mi moo xawalaal ñu bari waaye bu dee programme yi jàngi moom noo ngi jàngi bu baax ndax yàlla suturaal nañu fa nu dëkk yàlla dimbal nañu ñu am kuréel. loo xamante ni buñ jógee ñu jóg lu xamante ni mat na fukki nit ak juróom yenn saa yi sax oto bi day ñëw tout temps que duñ ci xaj ba dañuy wàññi am ñoo xamante ni dañuy xaar ñu daal di ànd ak ñoom loolu ñu ngi ci sant yàlla teel nañu ci suturaal di ci sant yàlla di ci sant Serigne Touba baax a baax nag ndax li lépp programme am la waaw jërëjëf Sëñ Abdou Thiam ci noonu mu ko waxee ci programme yi nga xamante ni ndax ku ni jàngkat tudd programme ndax jàngkat moom jàng rek kay njiglaayam moo tax ñu laaje ko noonu waaye ba tey bëggoon na noo xam rek comme suñu Abdou mi ngi génn di jàngi njàngum fanaan moo xam ngont la moo xam daayira la ak yu demee noonu ndax Sëñ Abdou Thiam am na staff boo xamante ne tey man Ndiaga Sène su ma la soxla woon bëgg li laa yóbbu sama dëkk wala ma yóbbu la sa gox ba ma dëkk ndax am naa fu may jaar. waaw loolu nag yàlla dogal na jamono yee lañ ko saytu ba yàgguñu ci dëgmal waaye yàlla dogal na boobu ba léegi dañoo gisutoon ndax njàng mi dafa xaw a doy waar. dëgg la te il faut nga am koo xamante daf laa doy ci bépp côté koo xamante ni Sëñ Tuubaa rek a ko ñor ba pare mu am yéene ci sa jëmm ji man laa programmer loolu yàlla dogal na la rek bi may ñëw émission bi rek ci ndigalam laa ñëwee muy Maam Lat Fay dëkk Ndangal ma nga xamante ni moom sama staff la yàlla dogal dafay sonn ci sama jëmm ji waa mara day taali wallahi azim moo tax bi ma demee ba xool lool bi ma ci waxtaanee ak kuréel gi ne leen jot na ma am staff nag ndax mbir mi nit loo bëgg a doon danga koy nuruloo te ñun ñëpp foofu lañ bëgg a àgg tey jii dem ba xat programme yi tegaloon waaye nag maanaam lu jot yomb ndax ñun ay ndaw lañ ba fi may waxee yow ba léegi dañuy tarbiyo dëgg la dañuy aw Serigne Saliou Sène Serigne Mbaye Mbour Thiès ñoo ngi koy nuyu bu baax a baax ñoom Serigne jóoriñ leen ñooñu wax dëgg yàlla dañ leen di aw ba léegi teewul tamit yàlla suturaal nañ ñu am suñu kuréel tamit di am ay programme di jàngi waaye ñu ngi ci sant yàlla bu baax staff bi moom Maam Lat la ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax ku la soxla daal fa lay jaar ku ma soxla daal maanaam boo fa jaaree incha allah rabbi di nga ma jot incha allah rabbi waaye xanaa tamit lu mu gàtt am na ci ndax léegi yaa ko wax am nga ñoo xam ni maam ay say soppe lañ waaw tey du ñàkk tey man bu ma la soxla woon lu mu gàtt même boo ko yëgloo it am na loo xam ne doo ko mën a bañal sa nit ndax doomu aadama bu ci nekk am na ñoo xamante ni buñ la ni woon carte téléphone sax nga jóg dëgg la
waaw am na ci programme yoo xamante ni nag du jor muy àgg sax ci moom yenn saa yi damay kii rek ne ko damay jàngi béréb sàngam ndax egguñu xat gu tax moom maanaam ñu koy kii am na ci ñoo xamante ni mën nañu am na sax fu muy toll pour nga mën comme nga mën koo jot man tam jot jàngkat bi il faut nga jaar ci staff bi mën koo jot moom waaye nag fi mu toll moom yàlla dogal na àggaguñu ci xat googu fi mu toll dañuy am yenn saa yi nit soxla ñu wax ñu programme am wala tey ji mu ayeb daayira sax yëgal ñu ko dañuy sol suñu mbubb bu nu mënee ànd ak ñaari awkat wala ñett dem jàngi wala bu nu àndee mën a ànd ñun dong ndax yàlla suturaal nañ ci rajes am nañ ci dong dañuy ànd programme foo xamante ni dañuy dem programme foo xamante ni dañ fay dem di rajes tey ji njàngum mag ñi tey ji su ma demee programme tey ji yàlla dogal na su ma am na programme su ma fa demee bu ñu ittewoo njàngum mag ñi damay ñëw teg njàngum mag ñi xam ñu demee ci ay ñoom Baye Samba Wade ay Baye Ndongo Thiam ak sëñ Moussa kii Abdoulaye Seye Gueye yàlla dimbali ñu ci air yooyu dañ ci mën di jàng dañ koy mën di jàng programme yooyu am na ci programme yoo xamante ne nag day laaj kuréel gi bu ko defee dañ lay wax dëgg yàlla bu ñu la laaj tollago fi mu toll eggaguñ foo xam dañ naan temps nga may jox waaye dinañ la teg ci saa tamit kuréel lañuy àndal jéemal la xool nu ñu déplacé wu ñëw bu ko defee ndax ñoom dama leen a tàmmal loo xamante ni séntuñu ci man dara wax dëgg si yàlla waaye Sëñ Tuubaa tax ñuy ànd waaye nag xaalisum njàng dafa garaaw suñu paree luñ fi gàtt ku ci nekk dinaa la jox li nga xam mooy sa wërsëg ndax awu dafa métti ndax man maa ngi ci damay awu xam naa awu li ma ciy daj du ma ko daj ci njàng mooy njàng waaw mais am na ci programme yoo xam du jar maam la di ko yëg mais dafa am foo xamante ni dañ koo programme pour ëllëg waaye fi mu toll nii du defe naa ne amaguñu programme boo xamante ni kooku woo nañu ñu boole koog moom déedéet waaye dañuy waxtaan ak moom war a jàngi bu ko defee moom suñu conseil la danaan ko dañu war a jàngi béréb sàngam ko defee waaye daal dañ koo def ngir li ci kanam incha allah staff bi maanaam dañ ko programme pour li ci kanam waaye fi mu toll nii maanaam ku ñu soxla boo ñu oowee dañuy dagg suñu ité ñëw ndax suñ tur dëgg la nit ñi xam nañu am nañu ñu xam waaye tamit fi mu toll nii am na loo xam ñun ñoo koy doxal suñu bopp pour nit ñi xam ñu waaw jërëjëf sëñ Abdou Thiam ci tontu yu am solo yooyu waaye ba tey bëggoon naa xamit sa digganteeg jàngkat yi moo xam ñi la jiitu moo xam ñi nga maasal jamono moo xam it ñi nga xamante ni yaa leen mag sa digganteeg jàng yi jàngkat yi sëñ Abdou Thiam nan la ci doxalee waaw man na yàlla daa dogal dafa am benn bayit boo xamante ni Sëñ Tuubaa da ko wax ci moom laa sukkandiku man ci njàng mi sama yaay sama waajuru jigéen daf ma ko dénk mooy li Sëñ Tuubaa di wax ci man labul sifaa yi naan wajaxal saxiira naa yu waaxirul kabir wajal kabira naa yu xinu li saxiir maanaam ndaw ñi nañuy weg mag ñi tamit yërëm ndaw ñi ci laay dox man jàngkat boo xamante ni man jàpp naa ne yaa ma ëppale ay at moo xam ma njëkk laa dugg ci njàng mi sax ndax tey ji mën ngaa daje koo xamante ni moo la mag waaye yaa ko njëkk a dugg ci njàng mi tey ji connaissance bi nga ci amu ko ci waaye man boo ma magee ci ay at rek toroxlu naa ci sa kanam du ma ji ma doon dara man ci sa kanam waaw loolu nag maanaam saa bu mënta foot boppam waaye mbooleem jàngkat yi ñuy dégg suñu kàddu ndax xam nañ ne GR Info TV ñi koy seetaan bari na te tey jii dina yaatu goo xamante ni jàngkat yi dina ma dégg sama bàmmeel laa taxaw jàngkat bu ci nekk man amuma benn jàngkat xaar ma yàlla te mën naa ne man jàngkat laa bëgg yenn saa yi damay dajeek nit programme mu war a jàng jox ma di jàng man dootuma yëg ne sax man damaa war a jàng damay dund njàng mi ndax man jàng li maa koy wax sëñ Modou naan ko man jàng li ma ci neex mooy man li may jàng man maa ko yëg man damaa yëg ne nit ñi dinañ ko yëg ndax benn daf plaisir bi ma ciy am dama ciy am plaisir moo tax nit buy jàng sax du ma bëgg mu ñaan wallahi azim ndax neex gi muy neex ci man mooy xasida laay dund man xasida laay dund benn man liñ naan ay tengal mënuma ko xaw ma nuñ koy defee maanaam bu ma ñëwee ak jànkati luñ bari man damay toroxlu ci seen kanam Sëñ Abdou Thiam daal bala nga ko xam dëgg-dëgg mu téye weñ gi moom yàlla dogal na su ma ko téyee maanaam sama diggante ak Sëñ Tuubaa rek laay fexe mu leer keneen ku mën na toog ci baas bi li ma ñor mooy man sama diggante ak Sëriñ Tuubaa képp ku dégg li may jàng xam ne kii li muy jàng wax dëgg si yàlla teg na ko ci yoon man loolu laay sàmmanteel chaque jour waaye mbooleem jàngkat yi nga xamante ni yàlla dogal na ñu xamante muy Tuubaa Ndakaaroo Mbuur ak ndàngal ma bu ñu dëkk rawatina ndàngal ma samay magi jàngkat laa fa nekkal dëgg si yàlla ñu bëgg ma dëgg si yàlla ku ci nekk bu ma déggee may jàng di nga ma woo ba ma ñëw boo gisee ma def safaan nga ne nangam ak nangam wax ma nii ngay def nii nga ma te benn doxewu ma sama yoonu bopp man dama am kilifa man naa ne du ma juum néew ma du ma juum de mais su ma juumee dinaa juumloo ñu bari ndax man lu may dugg dama koy saytu laaj
sëñ Abdou Thiam ñu njëkkanteeg waxtu bi rek ndax sëñ Modou Kane mi may wax ni ma temps bi daanaka jeex na waaye dafa am loo xam ni mënumaa jug te laajuma la ko muy diggante xam naa dama koy boole sax nga tontondoo ko muy maanaam sëñ Abdou Thiam ci njàng mi kese la yam wala am na beneen métier ak suñ ci jógee ndax sëñ Abdou Thiam li ma dégg nga jàng ko mu neex loolu dugg ci xol am nga son single wala clip waaw ndeysaan kon question bi ngeen njëkk a laajte sëñ Abdou Thiam yàlla dogal na am na métier téer laa en même temps commerçant laa dama ciy business ndax téer bi ku ne xam na ni muy demee yenn saa yi mu xaw a kii ma nekk waaye man du ma toog ndax yàlla dafa dogal dama juddu am lu ma fekke te am lu ma teg sama bët am lu ma gis damaa am gëm-gëm nag ne xasida yi dina ma teral waaye nag teewul maanaam li ma ci bëgg lépp jàppandalegut moo tax dama ko booleeg sama métier di daan sama doole ndax moo may jàppale ci tey ji ëllëg bu ma waree dem ci bërëb bi mën a def nu baax tey ji sama ñaq wax dëgg si yàlla looloo tax am naa métier si yàlla dimbali ma ci cëral ma ci ma am lu ma ci man di ci suturlu waaw wax dëgg si yàlla bu dee côté son bi nag yàlla dogal na sëñ Abdou Thiam waaw am na single waaw am na single maanaam am naa ñaari single am na ci boo xamante ni sama sëriñ laa ci woy muy Cheikh Mouhamad Fadal am naa boo xamante ni tamit dama ci woyoon ndax li nga gis ni olofal yi nga dégg may jàng yëpp man maa ko bind ci sama loxo mooy bi ma olofal bi nga xamante ni muy soññee yàlla dogal na bëgg nañ koo def ay bëgg nañ cee def ay yëf am na solo ñun ñoo ko bindal suñu bopp loolu moom am na solo trop maanaam single yi ma génne yëpp olofal la nag mais maa ngi waaj tamit beneen kii boo xamante ni Daaru Salaam laa ci jàng muy xasida waaw ndax sëñ Abdou Thiam njàngum aw defe naa yàlla dogal na tey jii am na lu ma ci yàlla cërale waaw muy jal salaamatan te dudu yaa salaam maanaam maa ngi répétition bi kale na ba nga xamante ni ñu ngi ko war a def son ànd ko kuréel gi ak vidéo clip tamit du ñàkk ci jàngkat ndax jàngkat dafa soxla média dëgg la tey clip day yóbbu jàngkat foo xamante ni daanaka dina ko jëlee ci bërëb yóbbu ko ci bërëb te lii nga wax fii jot naa ne boo clipee dana daj Sénégal ndeysaan waaw wala mu weesu Sénégal loolu maa ngi la ci soññ bu baax ci wàllum clip bi clip bi diñ lancé waale rek ci waxaale soppe yi ñu ngi ci préparation yi waaw ñu ngi ci wàccaa yi wax dëgg si yàlla nga xamante ni ñu ngi koy wax soppe yëpp nga xam ne Sëñ Faadal bi nga xamante ni suñu sëriñ bi ñu wayoon ñu ngi ko war a def clip du yàgg dara nag incha allah rabbi ñu ngi ci wàccaa yi loolu moom dëgg si yàlla da di lu ñor taab bi dëgg la waaw dafa am lu ñu doon xaar rek waaye wax dëgg si yàlla fi mu toll ñu ngi ci wàccaay daal waaw ak bientôt daal wax dëgg si yàlla soppe yi xaar leen ko incha allah rabbi mi ngi ñëw jërëjëf sëñ Abdou Thiam jërëjëf mbokk yi ñu topp ci Zer Info amati nañ mbégte bu baax a baax ci jàkkaarloo gi nga xamante ni moom lañ jàkkaarloo nag sëñ Abdou Thiam doon jànkatu xasaayit doon jànkat boo xamante ni ku ko dégg xam ni tarbiwul na njàng waaye ku ko dégg xam ni jànkat pire ngi ni toog ndaanaan ci biir ndaanaan yi mooy sëñ Abdou Thiam bu ko defee rek ku ne xam na ni sëñ Modou may signalé li ñu amoon ci waxtu jeex na waaye dañuy def tàggoo rek jox sëñ Abdou Thiam mu daal di tàggoo waaye daal ñuy tëjal émission bi moo xam xasaayit la moo xam zikkar la moo xam ay bayit la yoo xam ni yu mu way comme ni nga ko waxee sëñ Fallou yooyu da ci am solo ñoo ngi am mbégte bu baax ci mboolem ñi nga xamante ni ñu doon topp ci Zer Info TV ci seen émission bu mag bii di diwaan gi jamono bu ci nekk ñuy feggoog jànkatu xasaayit di ko dalal ngir di seq ñoom ay laaj ak ay tontu waaye di leen bégal ci xasaayit di Cheikh Ahmadou Bamba waaye olofal sëñ Bay Jaxate sëñ Moussa Ka yépp loo xamante ni way nañ ko Serigne Touba wala ñu way ko yonent bi rek fii dinañ fi ñëw fii ci diwaan gi ñoo ngi am mbégte bu baax di leen jox dig daje beneen émission diwaan gi di sant bu baax di gërëm ñëpp di sant sëñ Modou Kane suñu cameraman waaye di leen soññ bu baax tamit ci abonné yi am na ci solo loolu ndax bu ñuy sonn yéen a tax ñuy sonn di nuyu bu baax waa jàmm gën nga ma bàyyeekoo di ziar bu baax sama sëriñ sëñ Alaaji Mbàkke di ziar bu baax sëñ Assane Mbàkke fàttewuñu sunu yaay ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziare waaye di ñaanal bu baax sunu wayjuru foofu mu tëdd ci Touba sunu borom yërëm ko te xaare ko àjjana di nuyu bu baax bëgg Bamba maa ngi lay ziare bu baax a baax sëñ Moustapha Niang sëriñ Xaadim Dieng Dieng Sala Couture maa ngi leen di bëgge bu baax a baax sëñ Oustaz Sène bëgg naa ñëpp ñi nga xamante ni si samay xarit lañ samay soppe lañ waaye du ma fàtte ba tey Ndeye Aïda Fall foofu ca Géejawaay borom gargot bi maa ngi koy ziare bu baax a baax di wax ni aaxiru daawana an alhamdulilah sëñ Abdou Thiam looy tàggoo xerawlooti leen déglooti leen mooy Cheikh Ibrahima Fall moo farma Yaasin
siwul maam Seex Ibrahima Faal Seex Ibra yaa tax ñu tabbi aljanaatu Seex Ibra Faal yaa nu xamal doomi Jaara Poroxaan ku la gëmul ba faatu Seex Ibra Faal yawmal xiyaam du tabbi aljanaatu sant laa war a badaa Seex Ibra Faal sant Seexu Bamba ak Muhammada yàlla gërëm na la Seex Ibra Faal ba jox la sañ-sañ ngay fal di folli ku la neex jar nga kañ ay faal yaa gis la fur laq ca lawxul maxfuusin ak lawxul maknuun yow lay fanaan mulki mbaa ca malakooti faral sunuy aajo yépp yaay boroomi mbóot yaay ñag bi Seex Bamba ñag murid di Seex Ibra Faal waaju la ñag yàqoo